Jammji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jammji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jammji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci Jammji info daal nopp dalutina ci jàmm la. nopp dalatina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci Jammji info nga koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am jàmm. waaw jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safo Jammji info di leen jaajëfalaat bu baax a baax ginnaaw rek ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci Jammji info waaye itam saa su ne dañuy gis rek actualité yoo xamante ni rek war nañ ko mën a fas yéene waxtaanee. ñu gisu mbirum góor jigéen googe nga xam ne am na ca diwaanu Kaolack te ñu ko mujj daal di rek taal mu indi ay coow yu bare waaye itam saa su ne ñuy waxee rek ni am na sax vidéo bu Jammji info dugal waaye ngir gën a mën a yaatal muy vidéo boo xam ni dugaloon nañ ko nekkoon vidéo bu passé ci ay jamono waaye nag ñu ngi soog a mën a jokkoo ak oustaz Iran Ndao pour mu gën ñu see gën a mën a leeral en direct ci liaison ci téléphone bi oustaz Iran Ndao ñu ngi lay nuyu di la ziare. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar di nuyu ñi fi ñuy déglu ñëpp incha allah. alhamdulilah waaw kay oustaz mu mel ni am na ay jamono saa su ne daa nga ci yëkkati li wax rek li diine wax ci li nga xam ni mbiru góor jigéen gis nañ nag ci ay bés ci ginnaaw mën nañ ne démb sax wax bi bari na ba ñu yeewoo ci góor jigéen nga xam ni ci diwaanu Kaolack dañ ko daal di mujj rek déterré su li ko daal di koy taal loolee oustaz lan kàddu nga ci mën a indi ak li nga xam ne lan la ci diine wax. xam nga Muntaxa li ci diine wax. li ñu def dañoo juum. parce que bu dee charia la ñuy def wàcc nañ charia. bu dee diine lañ àndal wàcc nañ diine. lii charia mooy góor gu ñuy sëyee. bu deewee te yàlla rey ko. nga xam ne dee na. kooku moom jeex na dañ ko jébbal boromam wa man yamut walam yatub an wizrihi fa ilallahi jamii'u amrihi. ki dee ci tuubul ay bàkkaaram da ngay maandu ci moom jébbal ko borom gis nga nit bi muy dund da nit am ci moom cër waaye bu xasee dee yàlla rek am ci moom cër waaw nit bi muy dund am nga ci moom cër bu sàccee dagal loxo ba bu njaaloo dóora téeméeri yar bu amul jabar bu amee jabar reyel bu xasee góor dóora juróom-ñetti fukki yar bu naanee sàngara dóora juróom-ñetti fukki yar loolu ba muy dund la waaye boo ko deful ba mu dee nag jeex na d'accord bàyyi la yàlla. d'accord d'accord da nga koy bàyyi yàlla. kon nag ki nga xam ne. day dafa nekk góor jigéen. ñu koy sëyee. mu dee. dañ koy sang ko ñaanal ko jullee ko. amul benn problème dañ koy sang ko ñaanal ko jullee ko waaye nag borom dara ji du ko jullee. d'accord waaw. d'accord boo ko néew daal yaa ko jullee. góor jigéen moo ko am jabar njaalo ñoo yem. ak ko am jëkkër njaalo. dañ leen di jamat ba ñu dee ñu sang leen julli leen suul leen ci armée leen noonu leen def waaw kay oustaz mbir mi dañu ne la plupart que borom maanaam góor jigéen bu génnee àdduna kenn du ko rob ci armère yi nga xamante ni daanaka nit ñi nga xamante wax dëgg yàlla ñu ngi doxal li suñu borom maanaam digle ci ñoom ñoo ngi ko doon def ba wàcc ñu ne kenn du leen fa denc léegi mbir moom est-ce que du moo indi confusion boobu. man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha ku def lu ne. kenn ku ne li nga def la yàlla lay jox. d'accord ki def lu baax lay am ki def lu bon lay am te ñi ci armée li yëpp ànd ñu def lu baax. waaw déedéet. d'accord ñëpp ànd ñu def lu baax bu fekkee ne neexu la. nga génne ko armée li te kii kenn du ko fi suul. ñu seeti fu ñu ko suul. waaye kii doo ko génne ba pare taal ko loolu wax ji. benn waar. waaw génne ko taal ko du wax ji da nga naan fii kenn du fi suul góor jigéen. yow boobaa sa waxu bopp lay doon waxu diine. du waxu yàlla du waxu yeneen ki sa waxu bopp lay doon. waaw d'accord donc yeneen bi nag nee na. wa qul xaqa walaw ala nafsika wala na nga wax dëgg doonte dañ lay rey. d'accord waaw doonte ci sa kaw lay wàcc wax dëgg. dëgg gi mooy wàcc nañ yoon waaw.
d'accord d'accord oustaz mu mel ni kon donc polémique boobu yaakaar naa ne ku ci nekk ak ni nga ko jàngatee comme ni nga ko waxee ak ni nga ko waxee donc oustaz mbir mi bu demetee nii yan matuwaay est-ce que baaxul tamit di gën a leeral askan wi ci li demee li ni mel nii ci wàll wi balaa muy beneen yoon mu bindoon ni mel daanaka ay confusion di ci am. waaw confusion yi ci am yëpp amul problème. waaye nit bu fekkee ni dañ koy sëyee. buñ ko jàppee atte ko rey ko atte ko ba atte ko ba pare. dañ koy jamat di ko jamat ba mu dee ñu sang ko jullee ko suuli ko ci armée yi. bu fekkente ne nag defuñu ko ba mu dee bu boobaa nag amul lenn luñ ci def dañ koy jébbal boromam mi nga xam ne moom la amal affaire. d'accord parce que ñun bi muy dund lañ am ak moom affaire waaye bu dee yàlla am ak moom affaire. d'accord su ma la su andu ne yow may genre ni naa yem. yàlla nee na ku ci jël sa poids maa nga jël sa may ba tax nga taal ko wala nga rey ko bu boobaa itam nag maag yow la. d'accord waaw bul jël sa poids delloo ko ci yoon. yoon jël poids-am. kii kat gannaaw nangu nañ ne góor jigéen la te nangu na ko moom kon nag dañ koy dóor ak jam ba mu dee ñu sang ko jullee ko suuli ko waaye bu ci borom dara ngay bokk nag. voilà. d'accord loolu la. kon nag comme ni nga ko waxee comme borom daraja duñ ci bokk kon dañuy xool kenn koo xamee ne rek war na ko mën a jiite kan moo ko war a jiite parce que ñëpp dañ jël responsabilité boobu. yow man maa koy jiite jël yambar mu mel ni man de ku tekkiwul dara mu jiite ko ñu mel ni man ñu tekkiwul dara roy ci man ñu jullee ko dem sànni ko ca paxam bàyyi koog yàlla nag mi nga xam ne moo ko bindoon. xam nga nit du xar. nit du bëy. nit du nag. xar sax bu dee da nga ko toppatoo. d'accord bëy sax bu dee da nga ko toppatoo ganaar sax bu dee dañ koy toppatoo. nit dee nga taal. sotti ko pétrole taal ko ba mu tàkk loolu mooy lan. loolu mooy lan. loolu du yëfu dara yëfu soxor la rek. nit du soxor xam nga nit ñi bu ñu yoroon safara dañ jël waa ji dugal ci biir safara. bu ñu yoroon safara dañ koy jël rek coppeel dugal ci safara. parce que nag kay bu amoon safara dugal la ci. nañuy teey ci mbiri yàlla. nañuy teey ci jaamu yàlla ku bépp góor jigéen bu ñu gisati. lañ dem ci procureur. ne ko kii góor jigéen la mu woo ko ne ko góor jigéen nga mu ne waaw mu ne ko dañ lay rey de. jamat ko di ko jamat ba mu dee ñu sang ko jullee ko suuli ko ci armée la. suñ ko deful nag bàyyi ko muy dund ba dee. bu ko dee ba pare kay loolu ci nag kat loolu ci amul njëriñ. parce que nag ci amul ko njëriñ. waaw. loolu amul njëriñ. ba muy dund lañ ci amoon affaire ñun waaye bu dee yàllaa ci des. waaw yàllaa ci des. kon leer na kon oustaz yaakaar naa yooyu buntu boobu da doon am solo ñu mën cee jokkoo ak yow en direct parce que actualité bu nekk rek en tant que borom xam-xam te itam askan wi di la bàyyi xel bu baax da doon baax itam nga indi si yëpp leeral oustaz ñu di la jaajëfal saa su ne xam nañu saa su ne ñu ngi lay déranger waaye itam askan wi itam di la bàyyi xel saa su action mbir yi amee nii dañ lay bàyyi xel. parce que noonu rek la moom daal nañ ko bàyyi xel di ànd ak sago nañuy ànd ak sago di teey parce que jàngoro ju saafara rek lay indi. nañuy bàyyi xel ci tey nañuy bàyyi xel ci tey nañu bàyyi xel ci tey. waaye ku dee ba pare ngay xaaroo ko jàmbaarloo ko déedéet loolu amul njëriñ kooku dee na ba pare. ci deegul lañ ne nañ ko toppatoo rey ko. buñ ko reyee nag nañ ko sang ko jullee ko suuli ko ca armée ne ba ko yàlla suñu borom loolu la ñuy wax. d'accord jërëjëf oustaz jàmm ji info ngi lay jaajëfalaat bu baax itam di rafetlu sa taxawaay. di dégg lool ci yow oustaz. ok jërëjëf. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. mbokk yi man El Hadj Abou Bilal Koutia duma rate benn yoon jàmm ji info xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal su ma ci bëggee xam lu ma leer damay dem tàppe cliquer abonné ci jàmm ji info daal nopp dalutina ci jàmm la nopp dalutina ci jàmm bët gis jàmm nopp dégg jàmm gémmiñ wax jàmm ci jàmm ji info ko koy amee abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm fitna sax dañ koy nëbb jàmmal ko ba ñëpp am